kon léegi ñu ñëw ci nag premier thème bi ci li nga xam ne sëriñ bi wax na ko ci mukallaf mu nekk dalay jàngal lan la yàlla njëkk a waral ci nit bu kàllafe c'est-à-dire bu mesuré kàllafe googu nag mën nañ ko xamee comme ci niñ koy jàngalee nit ki sax karaw naq wala mu gént man yu génn ci moom wala sax mu am 18 ans comme niñ koy waxee su dee jigéen sax léeg-léeg ñu ne mën naa bañ a egg foofu waaye lu mën a xew rek bu nit ki kàllafee lan la yàlla njëkk a waral ci moom la lay wax moo tax mu ne awaluma njëlbeenug la nga xam ne aw jabahu waral na ko arrahmaanu mu jubli ci yàlla borom bi subhanahu wa taala xat-xan ci lu dog mooy ci lu amul benn sikk sàkk kenn werante wu ci benn borom xam-xam wuute wu ci alal mukallaf ci mukallaf al imaanu moom moo di ngëm yàlla nit ki buñ xasee ne kàllafe na mesure na rek li yàlla njëkk a lijjanti ci moom mooy ak ngëm yàllaam mu daal di koy wéral te bañ a wax rek ne sama baay daan na jullit la woon man ñëw rek ne jullit laa déedéet waaye day lijjanti ngëmam wëral ak ngëmam ba mu leer summata maarifatuma topp mu xam yuslihu summata maarifatuma topp mu xam la nga xam ne yuslihu dana yéwéne bi ci moom faraidul ayni faratay jëmmam jamian boole seen fan tabeex na nga yeewu loolu daane lu way rek la dafa wax ne su wéerale ak ngëmam ba pare nag su noppee mu xam jéem a lijjantee xam lépp loo xam ne yàlla borom bi subhanahu wa taala farataal na ko ci moom xam nga farata yi dafa doon ñaar li ñuy tudde farata yi fardul ayni ak loo xam ne fardul kifaaya loolu mooy lan ci wolof farata yi nga xam ne kenn mënu la cee yóbbaale ak farata yi nga xam ne bu ko kenn defee rek mu yóbbaale ñëpp comme niñ nekk samp daara nii ci dëkk bi ñu ko def su ko kenn defee rek yóbbaale na ñëpp waaye tey su ko kenn defutoon waa dëkk bi yëpp dañuy maase am bàkkaar loolu moom mooy lu ñu tuddee fardul kifaaya li ñuy wax fardul ayn nag mooy faratay jëmm mooy loo xam ne kenn mënu la cee yóbbaale soo ko deful yow da ngay am bàkkaar loolu la wax ne ka xukkumi saw mi lu mel ni atteb koor nga jéem koo xam wa taxaarit ak laab salaatin julli fardan julli farata wa naflan ak sax lu mel ni julli naafila wa ka xajjin ak lu mel ni aj wa zakaati ak azaka yii yëpp da nga ko war a jéem a xamal sa bopp lan la yàlla wax ci koor nan lay demee lan moo koy yàq lan moo koy defar nan la ñuy laabee julli farata wala naafila bu mu mënti doon wala aj màkka lu ci aju wala azaka lii yëpp xam nga kenn mën lu ko defaareel da nga ko war a lijjan li ci aju waaye soo noppee yow mu kallaf doo yem foofu de summa alayhi topp war na ko an yu xaafida mu wattoonte wala mu wattu ala hududi rabbil arshi ci daye borom xarase jàlla màgg na wa alaate mu kawe mooy su xamee lii farataam ak sunnaam yëpp ba pare nag mu jéem a xool limite yi yàlla yemloo nit ñi mu jéem fa yem te bañ ko passé maanaam bu yàlla ne nañ yem fii du ko jéggi di ñëw fii bu yàlla ne nañ yem fii du ko jéggi di ñëw fii loolu la bëgg wax ci phrase bii nii waaye du ca yem de wa yaqifu te muy taxaw da ngay jël waaw gi teg fii wa yaqif te muy taxaw xinda amrihi fa ndigalam yow a nax yi ak ay tereem wa an yatuba ak muy tuub ku la xiin ci ba waxtu muxtarifan bir muy aju tudd bàkkaar ba li rabbihi ñeel boromam subhanahu tudd naa sellam nga min xable an yakuna njëkk muy nekk saaxitan di aji mere alayhi moom fi zamanin ci jamono mu ne waaye nag su jugee ci loolu day fexe ba xam lépp lu yàlla digle mu góorgóorlu ci di sonn di ko lijjanti waaye lépp lu yàlla tere nag mu daal di koy fexe ba di ko moytu waaye nag jamono bu nekk tamit muy daal di tuub ci jamono bu nekk mu daal di nag wax ne maa ngi tudd sellu sama borom subhanahu wa taala di ñaan tamit nag na nga góorgóorlu ci tuub googu laata meerum yàlla di wàcc sa kaw léegi nag beneen bi kon day ñëw wax sarti tuub ak naka la ñuy tuubee ci thème 2 bi ma la jotoon a wax lan mooy tuub nan la ñuy tuubee ak lan mooy sarti tuub